rukkoo siggi day mel ne dañoo yaakamti duñ fa am 30 secondes sax dal googu nga fay dal siggi daal di taxaw ab diir loolu faratal te ñu bari dañ koy bàyyi am ñoo xam ne buñ sëggee rukkoo buñ siggee duñ fa nangoo taxaw sax dal googu ñuy bàyyi nag farata la kon seen jul day yàqu fukkeel ak ñett ba mooy yamoo boo rukkoo siggi da ngay siggi ba ne jonn loolu mooy ihtidaal mooy yamoo loolu farata la waaye day am ñoo xam mën nañoo siggi yàgg fa def 30 secondes xam nga def nañ dal gi ñu weesu léegi mooy ne farata la waaye duñ siggi ba ne jonn ñàkk siggi ba ne jonn googu bàyyi farata la kon siggi taxaw ba ne jonn loolu farata la lu mel ne boo sujootoon tamit nga daal di siggi ci sujoot bi daal toog da ngaa war a toog am fab diir boole ko siggi ba ne jonn loolu farata la kon loolu mooy fukkeel ak ñett bi fukkeel ak ñeent bi nag mooy sëlmal bi assalaamu alaykum day àgg ngay tàmbalee yem ci miim guñ sukkoon assalaamu alaykum baat boobu farata la fukkeel ak juróom bi nag mooy toog gi ngay toog ngir wax asalaamaaleykum kon boo doon wax asalaamaaleykum daal di jóg loolu bàyyi nga jataayu asalaamaaleykum kon toog gi ngay toog ngir wax asalaamaaleykum farata la kon loolu mooy fukki farata ak juróom yi nekk ci julli nga xam ne boo ko bàyyee kenn mënu koo réparer kenn du ko defal ba'da salaam kenn du ko defal xabla salaam sa julli yàqu na boo ko fàttalikoo nag avant julli gi jeex da nga koy indiwaat boo ko indee boo paree nag nga sujjóot ba'da salaam waaye nag am nay sew-sew ci biir àtte yooyu waaye daal li am solo mooy faratay julli fukk ak juróom la mooy yi ñu la limal jërëjëf ki leen ko doon defal di Baye Dame Mbaye Touba Longhor di doomi Serigne Khadim Mbaye Longhor